Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. lii alquranul karim la muy téere boo xam ne mooy suñu dustuur ñun jullit ñi foo natt nag ni ko sénégalais yi fonkee ci mën koo jàng mokkal mën koo tari gu jaar yoon mën koo bind rek weesu na ko ñu ciy amal ay musabaqaat ay concours yoo xam ne national la fii ci biir réew mi ak international ci bitim réew yi baree naw nañ ñu ci lool sax léegi nag au delà de mokkal gi ak mun koo bind ak mun koo tari mu neex lool dañoo war a fexe li nga xam ne moom moo dëxañu ci biir alquran ci ay xeetu xam-xam yoo xam ne ñoo xam ne duñ ay jullit sax day ci istinbaat ay mbir yoo xam ne dañ ciy tiire ay mbir yoo xam ne mbir yu am solo la ñu ciy jariñu léegi nag ñun bu ñu amul jumtukaay yi nga xam ne ci côté technologie ak mbir yu baree yoo xam ne mënuñ koo istinbaatee ci alquran mais lu ci ëpp solo li nga xam ne moom mooy almuhim mooy ñu fexe ba xam li ci yàlla wax moo tax damay proposer au delà de tari gu neex gi ak organiser yi ñu organiser ci tari ndax mënuñ di organiser ay concours yoo xam ne dañuy xool kan moo gën a mën a tafsir alquran ñu koy cukk comme ni ñuy cukkee nit ñi ci yenn aayaat yi ñu leen di cukk ci yenn aayaat yi ñu koy firi di wax maanaa yi di wax asbaabu nuzul ndax ginnaaw ba xale yi jànge alquran mokkal ko am na ci daara yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey bu am solo da nga ciy gis xale yoo xam ne liñ mokkal ci ay ahadis liñ mokkal ci alquranul karim nuñ jekkoo naxu nuñ jekkoo sarf foo ko na rek weesu na ko léegi lan moo tax buntu xam-xam yooyu mënuñ di ci organiser ay musabaqaat ngir gën a soññ nit ñi ci xam-xam gën a soññ nit ñi pour ñu gëstu téere yàlla bi ak li nga xam ne moom la ci yàlla di wax ndax damay faral di wax ni yenn saay sa da ngay gis ay sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi ci daara yi di jàngale alquran te wallahi am na ci baat wala saar ci biir alquran yoo xam ne boo leen ko laajoon ñi gàtt ndax duñ la ko mën a firi moo tax ñun incha allah ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax suñu daara ji nga xam ne ñu ngi ciy nab nabi ñu ngi waajal spécial ndongo ak borom xam-xam yoo xam ne ndongo yoo xam ne sax laay wax duñ yem ci mokkal alquran waaye dañ koy maîtriser mun koo firi xam la ca nekk te it nag am na ci daara yi gis nga te buñ ci seetee benn daara moo xam madrasa yi la moo xam majalis yi surtout majalis yi dañ ci gis ay xale yoo xam ne foo natt seen xam-xam bu ñu waxee majalis mooy daara cosaan yi mën nañ tafsir jàng nañ xadis jàng nañ naxu am na ci yoo xam ne buñ demee defi ay examen ci wàllum baccalauréat ci bac bi oustaz wala boog bu ñuy jàng ci yenn madrasa yi seen oustaz yi leen di jàngal ñoom ñoo li gën a jekku yenn fànn yi ndax lan njàngum majalis dafa barkeel ba pare dafay dëgër ndax école yi moom lu ci ëpp dañ lay résumer rek mais bu jee majalis yi dañ lay toppal téere ba mu jeex dañ sax da ngay gis xale boo xam ne dafay taxaw ci kanam oustaz bi di ko taril ay baytu alfiyat ibnu malik ci wàllum naxu léegi nag pour dooleel xam-xam gën a dekkal xam-xam dañoo war di fexe xool xale yi nga xam ne yàlla dogal nañu jekku alquran jekku sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën koo firi ci ay baati wolof yi leer ñu leen di organiser ay concours ci téere yàlla bi ak ci waxu yonent bi ak ci yenn fànn xam-xam yi su ko defee day gën a xemmem loo xale yi ñu bëgg xam-xam gën a soññ ustaas yi ak borom daara yi ñu gën a suuxat jëmbat xam-xam ci seen daara yi mooy tax xale yi ëllëg ak ci biir duñ yem ci mokkal alquran di ko tari rek waaye dañ koy mën a tari ba noppi mën a xam li ci nekk mën koo firi mën koo jàngal seeni wayjur ñi nga xam ne yàlla dogal na jànguñ ko wala seeni mbokk buñ delloo ci ñoom jëriñ réew mi ci côté xam-xam ndax damay faral di wax ne alquran nuñ ko mokkalee ci Sénégal buñ ko déggee woon noonu xamee ko noonu kon mbir yu baree dina wàññeeku incha allah partage leen vidéo bi ngeen fexe ñi nga xam ne ñooy organiser musabaqaat yi comme que ñun amaguñu kàttan gi incha allah ñu ngi ci nabi institut islamique Taha bis bu taxawee di ngeen gis yooyu yëpp bu soobee yàlla donte ne am na ñu koy def waaye ji gën leen encouragé gën a yaatal mbir mi incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.